alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi wa man wala waa tey moom benn soxna moo ñu doon laaj anesthésie la ñu doon laaj gazaatu taxdir muy bun ci yooyu te mooy anesthésie moom liñ ci jot ci fuqaha yi ñu wax ko ku mel na Shaafi yi moom dañoo wax ne bu fanaanoo même bu fanaanoo ak yéene koor gi ba pare dafa xam bis bi yëpp ci anesthésie bi moo ko waral bëccëg yëpp mu xam ko day waral kooram googu du baax bu dee Xanafi yu ni nag nee nañ kooram gi dina baax parce que dañ koy jàppe rek ku doon nelaw comme fanaanoo na woon yéene bëccëg yëpp dañ koy jàppe kon ne moom ku woor la rek amul benn jafe-jafe waaye léeg-léeg wuute yi am déglu ci ñi seen xel màcc jëm foofu dafa am solo ca muy médecin yi waaw ndax loolu boo seetee métier médecin la ñoom dañ koy xaaj ñaar anesthésie boo xam ne nii général la ak anesthésie boo xamante ni moom lenn ci yaram wi rek la moom lu partiel la bu fekkente ne anesthésie boo xam ne ni dafa partiel lenn ci yaram wi rek lañ soxla comme ñu doon comme li waraloon laaj bi ci mooy buddi bañ ñu anesthésie signe mi loolu moom yàqul koor bu fekkente ne anesthésie bi nga xam ne moom général lay doon maam day laaj yaram wépp muy obligé nelaw xel mi nekkatu fi muy irma xam ne xam lay def ñoom ni nañ à 98 ba 99% force ñu jox ko ay vitamines yoo xam ne liquide lay doon duñ ko defaale ci yaramam pour mu dëgëral ko ñu soog koo anesthésier mu ànd ak moom ci ku ne xam ne liquide yooyu nga xam ne nii dund la dafay dog koor kon anesthésie générale ci loolu la ñuy basé ci médecin yooyu pour wax ne bu dee anesthésie générale moom boo ko defee dog nga sa koor forcément da nga koy remplacer beneen bis boo xam ne da nga koy fay fa iddatun min ayamin uxar kon nga jëm ko ci fay wasalaamaaleykum wa rahmatullah